zonyu wala sili di corona. Assalamu alaikum, man la Omar Diadji dekk wax nan ñu jaar ci toxo ñi may togné pa corona xalé ndaw yépp def na ñoom ñepp pa corona la ñu wax légui man limu mënul comprendre moy yow nga nekk ci dekk xamné fièvre amna bu nekkon Sénégal bi rek la joggé sé ñu né peut-être dañ koy politiquer wala dañ koy nangam mais addu yépp ñoo fièvre. Même ñun croyant ñi xamni ñi dañoo gëm ñi da xaji amul kasuralem amul makka bi xamne mom la julli di sago amul popongine mom bu xamne popongine bi tout près xamne mom le chrétien di dem di def seeni jaamu yalla arrêté nañ ko ndax fièvre bi yow nga né état bi day politiquer li état bi day politiquer li té mom fimu amé xal yow ñepp xam nañ état xaliss ko dundal fimu amé xaliss mu tejj ko ndax fièvre bi yow nga nan gëmo fever xam ni li ñu wara def moy nan respecter li ñu docteur yi wax amuñu ben intérêt li ñu nax wala di ñu def leen na respecter li ñu wax di sol suñu masque di raxaso ak gel di s'orienter xew yu aduna yu ndaw yi yëpp nañ ko bayyi légui yalla jëlé ko fu sooy yalla.